أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية نوفيتاو أغيان نتي كليفي نغا خامني نيولن دالال كون حاج مالك ساو بسم الله بسم الله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي mangilen di nuyu te di len ziar di jital ci nuyu bi cheikh ahmed tidiane nias khalifa cheikh al islam di ci tek mbollem njabotuk cheikh al islam ak muqaddami ak talibi ñi ngi nuyu tamit mbollem kilifay diine ak kilifay aada ki tew fi ci jotaay bi ak yi ñi deglu serigne bi ma ngi len di ndokkel man ak delegation bima and ak te ñu tud len legi ni ci turu président de la république japp na ne kenn ku ci warona ñew ku ne fexé nga ba téw yonent bi nga xamni mom lañu président yoni fi ci matin bes bi da fay bes bu mag fi ci madina bay fune la mbolo di bayiko ku ñew fi ci bes bi muy bes bi nga xamne ci la gën gi mindeef gané jamono alquran wax ne wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin dama la yoni nga nek yermande ñeel mindeef yépp kon ci minde fi bes bi bes gënu ko mag muy bes bi nga xamne ci la yalla leralé aduna ndax ci lañu joxé lepp luñuy jëriñ ci yalla bes la bo xamne bi képp ku ko magal suñu borom dana la jéggal say bakkar suñu borom dana la duggal aljana bes bi ñu tuddé ko gamu ci suñu réew xew xew bu mag la ci l'islam bu reuy la waye da fay bes bo xamné boy sét sax melni ni yalla mo ñëk gam bu ñu démé ci suratul najmi da nga fa fekk yalla di fa tag yunus yalla alayhi salatu wassalam tag aw lamiñam tag ab xolam tag ay beutam
ci la yalla wax ne wama yantiqu anil awa lum wax lu djubla serign bi yalla nañu yalla fayal maam abdullahi ibn mohammed nias mi nga xamne yalla daf ko boole ci mag mi bax yalla wërsegal ñu yalla wërsegal ko mu demone ziar yunus bi alayhi salatu wassalam ba aj metti njabotam maam khalifa nias mu bax mi ak elhadj ibrahima ñu gën ko xam ci baye nias yalla mo ñu leen wërsegalé cheikh al islam elhadj ibrahima nias ñu gën ko xam ci baye lolu rek doyna warmal ndax fuñ ko tuddé bo né baye ñepp nangu kon bayali ci diiné ji baye nias mi ngi gëné jamono atum 1900 ci wéru rajab ginnaw waxtu takusa rajab moy wéru alquran ci la julli juroom wacc lolu mi ngi ci téréem kashful albas ci buntu ba rek baye nias dafa téla woné mandar gay nit ku bax wajuram tuddé ko ibrahim mu amone ay takantal yu bari ba ci ñeuk moy cheikh al islam muy serigne al islam da ñu ko waxit mursidul anam ki jubanti minde fi kawsul ibadi ki xettali jami faridu dahrihi fil ilmi wa dini kenn la won ci xam xam ak dine limu ñëk woné ci mbiri kemtar bobo mi ngi ci kër wajurum biko suñu borom dolel tan nit ñëpp ñu daw jëm ci mom di joggé ci ay réew yu wuté yalla jox ko ay may yo xamné ma sé su ko gis ci kenn ku dul mom bimu nekkon ci keur wajuram nit ñu bari di ko fekk mu mujj ge keur gi xat lool pour yaatal lool motax mu samp keur defar fi zawiya fi ci medina ci besub altine yalla ubbil ko fi ubbeku gu mat sekk baye di tassare tariikha cheikh ci aduna nga xamne mbollem borom xam xam yi nekkon bitim rew ci rew arabi ci rew afrique ci rew europe ku mu ci dajel nga joxogn ko jital ko fu mu dem ñepp mabbu and ak mom jafar radiyallahu ta'ala anhu neena ku la upp xewuluk yalla upp la ñu lay dikkal tosanam ci ay wajuram alhaji abdullahi ak soxna aissatu jankha nek jolof mbollem xeti xam xam yep mi ngi won ci baye serigne bi cheikh al islam baye nias fierté la ci aduna bi yep rawati la ñun ñi bok ak mom nek ay sénégalais dimension bi mu yobbu gam ku xol li nek fi ci medina baye xol li nek ci keur yi nga xamne yi wa keur bay ñofa nek ci aduna bi yepp tay fo dem ci aduna njabotu bay nias ñi ngi magal bes bi ci mbolo mo xamne foko tak passé na cheikh al islam bay nias nit lot na ci xam ko yalla mi ko bind ak yoonte bi alayhi salatu wassalam ak cheikh tidiane cherif serignam ñom dong ñoo ko xam baye nias dugg na ci aduna tuubal borom der yu wex yu bari duggal na len ci l'islam ni mu wasare tariqa tidiane nek na
kéman ci aduna bi lolou motax ñukoy woyé borom faydatu tijaniya bu ñuy sentu bes bi bu aksé ba wessu ab dir nit ñangi joggé fepp ci aduna rawati na ci rew afrique sowu janti ngir magal ci bes bi fi ci madina limu don tassara l'islam ci afrique rawati na rataxal na digënté sénégal ak rew yu bari ci walu diplomatie serigne cheikh bi fi baye joggé ba légui njabotam giko fi wutu taxaw nañu taxaway bu rafet ci diiné ci rew mi ak ci bitim rew serigne bi président Macky Sall mi ngi ci yoon di ñew fi di ziar yobante nañu né mi ngi fédélé kolérem ak kër gi té yéssal yénem ak bëgg bëggam ci taxaw mom ak gouvernement ci lepp lu dëkk bi tedd bi di medina ak njabootu gi fi nek soxla ci biir lool ma ngi sakku wat ngeen dolli ko ñaana yalla dolli ko katan ak man ba mu matal yeen yépp sëriñ bi fi ak ñetti wër ñi ngi jëm ci ay élection ngir tanat kuy jité réew mi juroom at yi di ñëw ciowli nak bari na waye xam nañu ne bu ngeen ci ñaané danañu ci dem ak jamm genn ci ak jamm ni ko réew mi daan défé li daal sëriñ bi mo doon kaddu yi ma bëggoon yëkëti jëme ko ci yeen ci jotaay bi ci ndigulu président de la république assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere ngeen jëf jere jëf ñi ngi gërëm monsieur le ministre ci kaddu bu jot boobu nga xam ne dugg na ci dimension internationale moolaaye cheikh al islam Hadji Ibrahim Niass ñi ngi wax rek ne bokk na fii ci ñi teewu tim ci jotaay bi monsieur Baye Ciss ak Mohamed Ndiaye Rahma bokk na ci tim représentant ambassade bu Koweït Selim Ahmed Dam bokk na ci ministre ancien ministre de finance bu Mauritanie wazir al iqtisadi al asbaq Seydi Hamad Ould Aqil نرحب به في مدينة الشيخ الإسلام كواحد من أحد المريدين للشيخ الإسلام حاجي إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه بكنا كي دكتور مكومبا جوف دكتور جالو محمد مني فتاو مقدم الشيخ الإسلام سانجنجاي مني في تشيف بابا جوجي غانا محمد مني في مولو مني خامل مني فتاو kon kaddu gi du jar guddal chief baba barham mi ngi jugge ba Ghana mi ngi ci mbolo mi momit ak kilifa yu bari ni ñi wax ko lim do jeexal waye li ñu am yépp ci ñu baax fu nek am nañu leen mëna représenter xajuñ ci dëkk xajuñ sax ci réew waye am nañu ñu leen représenter fi kon kaddu gi gannaaw buñu gëreëmé ministre de l'intérieur ci kaddu mi préfet yoy ak lim ñu may déplacer ñew fi défé ci kaddu bi ñi ngi ñaan cheikh Mahi Ali Cissé momi tim mu déplacer ñew fi ndax caméra yé bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin was salatu was salam ala sayyidil mursalin sayyidina muhammadin alladhi أرسل نورا ورحمة أرسله الله منقذا للبشرية مرشدا للإنسانية منقذا للعالم كل العالم صلوات الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته monsieur le ministre Ali Nguy Ndiaye ministre de l'intérieur du Sénégal ñi ngi lay nuyu di la tatagal ci sa biir kër
dila ubil xoli comme ni nga xamé né non lañ la ubilé salbi yow ak mbolém kilifa yi nga xamné yaangi and ak ñoom jugé ba Dakar ngir ñëw fekkel siñu bës bi nga xamné moy bës bi gëna mag fi ñun ndax moy bës yi ki nga xamné mo gëna mag ci mindeef Yalla yi mu yëneenti Yalla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci fi ci hadrat Cheikh al-Islam Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñi ngi lay tatagal ci turi khalife bi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass ak ci turi mbollem njabot gi nga xamne ni ñoy njaboti Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu te buñ ko waxe moy njaboti deret ji waye moy njaboti roxo gi ndax mom bayyi ñepp la ta wax nga ko ci sa bir wax ndax ñepp bayyi lañ koy wax ndax bayyi roxi la te lolu du wul wax rek waye daf ko deggal ci jëfëm motax daf doon wax ne man qamewuma sama dom yi bax yi ak suma top yu bax yi lolu nak lim nek bayyi roxo pour ñepp motax adina yep yek ci mom ne sen bay la motax adina yep uy siko nga gis xet yep ñew tay ji pour tatagal bes bobu nga xamne bes bu magla ci yalla ndax bam feñe le reer deñ bam feñe le jigen jot sen haq bam feñe le nit ag ci nitem yonentou bobu sallallahu alayhi wasallam nga xamne dafa wax ne ma min nabiyyin illa utiya ma misluhu amana bihi al-bashar wa ana utitu wahyan wa arju an akuna aktharahum tabi'an mun amul ben yonent lumay yalla joxnako kawtef bo xamne ay nit ñi ci lañ koy gëmé mun man nak muhammad sallallahu alayhi wasallam mun man yalla daf ma jox suma kawtef mu nek wahyu manam muy alquran gi nga xamne mom la ko yalla wacce ci mom mune motax ma yaakar ne man may epp top ci ñooñu cheikh ibrahim radiyallahu anhu li nga xamne mom moy kawte fi yunus bi sallallahu alayhi wasallam bi gëna mag muy alquran mom lolu moy karama am ndax waliyu du am wahyu karama lay am ndax dafa ñaanon mom yalla na def momit alquran muy karama alquran nek sa karama lan lay firi moy walli yi ku ci nek dafa am yonentou bo don yonentou yep nak seni maqama yep yonentou yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam dajale nako ku am alquran rek don nga yonentou yoy yep ku don nak yonentou bi sa karama taxaw ci mom comme ni alquran taxawé mu'jiza ci yonentou bi sallallahu alaihi wasallam bu boba yawtim da ngay don mbolem maqama walli yalla yi do tax yalla defal ko li nga xamne mom la ko defal ci xol yi adina yeb diko uyisi ndax yalla mo wax ne yalla bu bugge jamam da fay wax wa malaul a'la ne yalla beug na jamam diw beug len ko go defee ñi beug ko ci asaman ñi annoncer ci suuf ne yalla beug na jamam diw ñoñ suuf beug ko lolu la gamu medina di wone beut bu set waye gamu xamnañ choono bi nga xamne mom la gamu wara and ak duhul lo xamne ni mukk dekk man nako def te eta bokku ci bu nga xamene nak gamu gi toll na fiñ mi toll waye gouvernement president Macky Sall taxaw ci taxaway biñ ci taxaw yow mi liñ la ci denk deug deug ñun ño nekkon di jokko ak yow ci lepp lo xamne mu ngi aju ci gan yi gisun ci ben lo xamne ni ñi ngi koy tawat lepp luñ ko gëreme yalla la lolu dañ leen ci ndokel yeen ndax yalla bu bugge ñi tag jaamam mom moy defar bam rafet mu askan ko jambi ma asabaka min hasanatin fa min allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik lepp lo am ci lu bax ci yalla la jugge ndax al fa'il haqiqatan huwa allah ki def deug deug mom moy yalla mom rek mo meuna def lu bax waye yalla bu la bëgge may la tawfiq yalla moy def lu baxam bam pare mu askan lako bu ko neexon mu askan ko benen jam kon yow li tax nga wara sante yalla moy yalla def na lo xamne faw dana pare
waye mu def ko ba pare defé ko ci sa buntu kon lolu sante yalla la waye ñing ko defal dañ la gëreum dañ la ñaanal dañ ñaanal président comme ning ko sako ci li nga xamné ci lañ jëm serigne bankoy ñaanal mu ko amé ci xolam lo xamné lamiñ duko wax ndax leg leg mu am nopp yo xamné mu mo gëna fassa fouf li nit ki di wax ñun dañuy wax pour djema djegel lu nga xamné ni mu ci mom Maulana Cheikh Tidiane radhiyallahu anhu li nga xamné mom la am ci xolam ci bëgg réewam ci bëgg jammi réewam ci bëgg président bi nga xamné ni deug deug tay mom mo amé ligéy réewmi te sikkuñ ko te liñ yaakar ci mom liñ gis ci mom gëreem nañ ko te liñu xaar ci mom ëppuna ñi ngi koy sante ci lamiñu sëriñ bi wax nga né ñi ñaanal ko sëriñ bi ñaanal ko ci li nga xamné mu ngi ci jëm mu genn ci ci jammu waye dañuy wax né sëriñ bi mu ngi koy ñaanal liñ jëm mu am ci ndam ndam lo xamné ni da fay and ak jammu te ñi ngi koy xaar suba comme ni ngi ko waxé xol yépp mu ngi ubbeeku diko xaar diko wonné ko yaangi jëm sa kër yaangi jëm sa barab yaangi jëm di séti ko xamné sa sëriñ la sa bay la sa kilifa la waye ku la bëgg la mbëggel go xamné sédélé nako njaboot gi yépp ñi séddo ko té bu koy ñaanal ñepp ak wax amin té yoonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na né al mu'minu ahad ad-da'iyin ki ñaan ak ki wax amin yépp ñoom dañuy ñaan Sénégal suñu Sénégal la ñun ñepp ñoko bokk té mom lañu gëna bëgg ci lépp Maulana Cheikh Ibrahim mi nga doon wax légui nga xamné tay adina ñi ngi koy uusi juggé fu nek ñi nga am ay gan yu juggé ci barab bu nek juggé ba Singapore def fan lemu pour aksi fi té kenn waxu len né yonné wuñu len invitation sax pour gamu ñom ñoo gis rek ba ci gamu tann ko pour ñew juggé ba Germany juggé ba Luxembourg juggé Mauritanie juggé Nigeria juggé Burkina Faso juggé ci mbolém sous région bi juggé America juggé ci adina yépp pour uissi auto bobu nga xamné borom fierté la pour Sénégal waye fierté la pour julit fierté la pour insani yépp dafa am ben mag mu bax bayamou di cham dafa wax né dafa massa jang ben talif bo xamné baye ko talif mu dem tok mom kenn di wax ak bopam mu né waw xana sëriñ bi fi mi tibé ak fi sëriñ yi tibé borom xam xam bi fi mi tibé ak fi borom xam xam yi tibé dul ben ma dem wan ko magam ne ko gis nga ki ku yalla def nga bok ak mom mba nga bok ak mom rew mba nga ñuul sax ni mom dara warul ci yow lumay sante yalla kon ñi ngi sante yalla ci Maulana Cheikh Ibrahim radhiyallahu anhu gis nañu ba kilifa ya ngi jugge ba Sudan xam nga ne Sudan dekk bu am araqala ci Islam waye ñi ngi tatagal mbolem gan yi nga xamne ni ñi ngi ñew jugge fu nek ñi ngi tew jugge Misra ñi nga xamne ño téwal Palestine nga xamne ñi ngi won ci Yawmul Quds ak ñi nga téwal Kuwait ak mbolem dul arabiy yi ñepp ñew nañ téw pour bokk ak ñun bës bi nga xamne bës ci contane la bës ci teranga la contane ci xewal yalla bi nga xamne mom lañ yalla may te yalla mo wax ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un nañ contane ci ngeer ngeeneel yalla ak yermane yalla mo gën luñ mëna dajalé ci adina ndax adina xam nañ ne amut waye ku am yalla dang ko am ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxon na ne ad-dunya daru man la dara la wa malu man la mala la wa yajma'uha man la aqla la gamu nak pour ñun tekki wu lumay dajé tuddu yalla tekki wu lumay dajé jang al-qur'an tekki wu lumay dajé jangat li nga xamne moy dundu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dundu sahabat rasulillah sallallahu alayhi wasallam nga xamne l'islam ak nit ki man tam mat muku lumay amna lolu lolu moy gam pour ñun lehela ñam siwal jamm may nit ñi jamm comme li nga xamne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko ayyul islam afdal ban l'islam mo gën mun it'amut ta'ami wa ifsha'us salami ala man arafta wa ala man lam ta'rif ban l'islam mo gën ci l'islam yi mun l'islam ko xamne da fay lehela ñam l'islam ko xamne da fay siwal jamm ci kum xam ak kum xamut kon ñun suñu gam dañuy taxaw
pour leralat nit ñi ne l'islam diiné jamm la l'islam diiné la pour humanité l'islam diiné la bo xamné ni képp ku ci duggu manulo may lumay nit ñi jamm ndax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mo wax ne al iman qaid al fatki mu ne gëm yalla da fay téré nit ki ray kon buñu gisé kuy ray ay innocent wala di yaq ci touri l'islam ne tuddu num mana tuddu waye du l'islam ndax yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mo wax ne man hamala alayna as-sayfa falaysa minna fi riwaya man hamala alayna as-silah falaysa minna kep ko xamne da nga enu ngarnay jeumele ko ci ñun yow bokkolo ci ñun kon ñi xamne julit moy ko xamne adina bi yeb man na am ak mom jamm té ñun suñ gamu deug deug lolu rek lay wané motax xéet yu bari yu outé ñew fi wayé nak yalla mo dimbalé Sénégal ndax Mawlana Cheikh Ibrahim radhiyallahu anhu da tan wax né waxtu buma takké buma tukké rek kenn du bëgguma juggé fi wayé waxtu buma takké sama bagage rek ci yeen lay jël ci ñaanam ak itém ci Sénégal buñ togon diko wax da fay jël suñ wax ji lepp waye lolu nak mom la don lo njabot gi lolu la khalifa cheikh ahmed tidiane mom lay dundu mom lay jëflante yeen ñi nga xamne yeena ngi gor gorlu ci lepp lo xamne ni pour ji pe bi nga xamne ji ko teranga mom ci bopam soxlo dara mom lim soxla moy pe bi rek la xol talibe yi la xol njabot gi la xol ku ko defal ci lolu rek defal nga ko lim bugu waye njabot gi tim dañu del siat ne ñoomit ki lañ xol mom lañ xolé ba ci Mawlana Cheikh Ibrahim radhiyallahu anhu lu ko nit defal rek defal nga ñu ko mu melni ku defal ki ñom nga defal ku ko defal nit ñi nga defal ñi ngi lay gëreem monsieur ministre ñi ngi lay ñaanal yalla may la ndam ci lepp lo xamne yaangi ci president tek ko ci sa loxo waye ñi ngi ñaanal president ñi ngi koy xaar ëlëk mu ñew ci jamm fekk fi jamm ñew na ci barab bo xamne ni barabu nangu ñaan la ñew na ci barab bo xamne ni adina dañuy neubatu ñew fi ñaan seen soxla yi delu te kenn du ko yek kon nak mom mi nga xamne fi la dekk fi moy kërëm ay njabotam ñu ngi fi ay ñuko bëgg ñoo fi nekk bu waxé ne mu ngi ñew nit ñi dañ ko tatagal wax ko ne ko ñi ngi lay wax ahlan wa marhaban lan lay firi moy wacc nga ci ño xamne sa njabot lañ wacc nga ci ño xamne tim sa kër la ñi ngi lay yaatal waye ñi ngi lay yaatal ci sa biir kër ñi ngi koy ñaanal ci turi serigne bi di wax amin ci ñaan yim koy ñaanal di ko xamal ne serigne bi taxaway bayam mom la taxaw ndax Mawlana Cheikh Ibrahim radhiyallahu anhu dafa waxone al ihsan la ujazihi bin nisyan lu baax duma ko fayé muku faté ku la faté wut dana la fay da ngeen di ñaanlu ku lay ñaanal ta fekk lim lay ñaanal mu ngi ci loxom dana la ko jox kon nak ñi ngi leen di ndokkel dal bu baax di ndokkel ñepp ñi nga xamné dañoo téw ci bës bi nga xamné Mawlid Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mom lañuy téru diko fétal di ñaan yalla yalla defal ñu Sénégal jamm def jamm ci réew mi yalla defal président jamm may ko tawfiq may ko bëgg bëggam may ko ndam ci lim jëm ndam lo xamné ni da fay and ak jamm bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wasallam barakatil khatm tijani bi jaay mawlana sahib al faydat mawlana cheikh ibrahim radhiyallahu anhu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh